dal leen ak jàmm li yéene kaay xëy ñu fas yéene dikk faram-fàcceel leen ko ubbil ma suna bi Le Soleil la ñu koy dooree nga fekk fa nataaluk pharmacie goo xamante ne la ñuy jaay tere tegul ca yoon mu nekkay médicament yoo xamante ne ci mbedd mi la ñu koy fekk di ko jënd ci lu dul ordonnance wala facture goo xamante ni moom médecin ci boppam moo ko daal di autorisé ñoom médecin ci seen bopp ñoom ñoo koy alerté ba noppi nag di ci wax conséquences yoo xamante ne nii mën naa jural doomu aadama bi koy jëfandikoo du ci mel ni insuffisance rénale ba ci hépatite ak yeneen i feebar yoo xamante ni nii suñ bàyyiwul di ko jëfandikoo mën nañu kaa jural ubbil yéene kaay enquête yéene kaay xëy waat ak nataal 6 personnes yoo xamante ne ñoom la ñuy sàkku moo di yoon daal di def liggéeyam ci ki la nga xam ne mooy Abdoulaye Sow bu dee moom Serigne Boub daal na koy ñoof lu toll ci ñaati ay plainte maanaam yóbbu na ko fa mbaxana doonee benn waaw te la ñu seq ca chambre de commerce ba yéene kaay naa ma xanaa da nga yëg nga ñàkkaay wante tey gii altine waaw moom moomee di Abdoulaye Sow kay dina dem fa ma xam ne doonee benn tey ci altine gi maanaam lundi tey nekk le 23 décembre 2024 kay dinañ ko xaar foofee ca tribunal hors classé de Dakar digganteem ak Serigne Boub waaw Serigne Boub la mu koy toppee mo usurpation de fonction moom Abdoulaye Sow tey tey dinañ ko xaarandi de fii ci Dakar ca tribunal ba biir jëne kay nga fekk tig nataal koo xamante ne nii la muy def kay mooy ko seeni attaqué la mu teg kay moo di ki la di Ousmane Sonko dafa saborde li nga xamante ni mooy coalition Diomaye Président 2024 muy maître Moussa Diop ànd na lu xew kay seen diggante loolee kay moo jëra sampug laaj li ñu samp laaj ba noppi kay di ko laajte moom la yéene kaay daal di xëyee ubbil journal bi Libération daal di xëyee nataal koo xamante ne nii scandale rek lañ ca daal di namee ko muy usine boo xamante ne nii day exploité li nga xam ne mooy zircon bi fii ci diwaanu Sénégal wante soo xoolee ca dëgg-dëgg waaw ci scandale financier ak environnemental la daal di toll ndax soo xoolee ginnaaw ba mu koy togg ak di ko jaay fi mu nekk di Sénégal 10% rek la ko cay daal di ñamal la way daw samba te kat kaay ma xamal la fi mu nekk nii ay bor la feesee del way waxut baax na aja bi kaay bi di leeral info nga fekk fanataali ko kër di Barthélémy Dias ak njiital pencum tawi réew ma muy Ousmane Sonko moom Barthélémy Dias kay la muy yekk lu mel ni que tamit di ko yekk nguur gi mooy lu jëm ci 73 milliards yoo xamante ni dañ kaa jox ngir ñu organiser ko jeux olympiques yu fa yéene amal fii ci Dakar moom Barthélémy Dias nee na ñun daal dañoo caa boycotté muy mairie bu Dakar ba noppi nag di accuser li nga xam ne mooy gouvernement bi mu ne dañ kaa bëgg a jël rek def ko seen yëfi bopp ñun ñu bañ caa am dara loo xamante ni mën nañ ko def ci suñuy gafaka ci jamono goo xamante ni moom Barthélémy Dias ci boppam la ñuy wax mooy ñàkk na mairie ga ba noppi nag nekkatul foncier fenn ci conseil municipal Barthélémy Dias mooy wax de waaye ndaw samba ba noppi nag moom Barthélémy Dias di insister li nga xamante ni moom war nañ kaa considérer mu nekk maire waaye kii xanaa day gënt ba noppi nag teg ci di naan Dakar ci boppam dañ kaa war respecté jox ko li nga xamante ne moom ak jëleefam sax ca dëgg-dëgg sooy xool moom Barthélémy Dias moo fi continuer tey nekk maire te lay tax moom mu ñàkk ko nee na su jotee moom dina def résistance maanaam fippu fas yéene nag woo sénégalais askan bi ñu daal di ànd fii ci Ndakaaru parce que ñoom waa Ndakaaru ñoom ñoo ko tànn def ko maire bu Ndakaaru su jotee ngir ñu folli ko rek nee na ci ay kayit lay doon maanaam ay élection fi mu nekk nii kay Barthélémy Dias moom la mu tëggat kay fas yéene kaa yër mooy 73 milliards ya waay ndaw sàmb jamono goo xamante ni moom doomu président ba woon di maître Abdoulaye Wade Karim Wade moom jóge na foofee ca Qatar ginnaaw 2016 lañ ko fa daal di dàqoon moom président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaw gise woon na ak moom ca Doha ginnaaw ba mu demee nag am na ci yoo xamante ne waxtaane nañ ko ca noonee la jaare moom moomee di Karim dem ca Versailles seeti foofee waajuram bu góor waaw que fa même fi mu nekk nii daal moom yéenekaay bi di leeral info bind na ci ab page demal ci page do nga fekk fa lépp loo xamante ne concerne voyage su kookee di Karim Meïssa Wade ca Marseille waaw biir yéenekaay bi Le Quotidien lañ koy wee continuer wax ci li nga xam ne mooy budget 2025 député yi fi mu nekk nii 96 heures kese donc kot lañ leen may ngir ñu daal di voté li nga xam ne rek mooy vite bi kon kay loolu mooy verse on vote sans débat moom la Le Quotidien daal di xëyee maanaam tëpp taf lay doon dañu ñëw rek valider li nga xam ne mooy député 25 ministres maanaam ñaar fukki ministres ak juróom ak yéen yoo xamante ne nii dinañ ko def mu nekk ay coppite ak ay services yoo xamante ne ñoom lëkkaloo nañ ci ministres yooyu bu ci mel ni ministre de la justice ak ministre de la pêche ñoom ñëpp seeni budget dinañ ko voté ci li dul weesu 96 heures fii ci Sénégal ci assemblée nationale ginnaaw booba nag lu dul yàggati dara le 27 décembre moom premier ministre Ousmane Sonko mu njiital pencum ndawi réew ma moom dina def li nga xam ne mooy déclaration de politique générale te kanam député foofu ca assemblée nationale ki taxaw ci kanam mu nepp noppi nag yorob micro moom la li Quotidien daal di tafate muy sëriñ moom kayif li muy sàkk mooy instant yee ñu daal di gisé ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sow maanaam yóbbu na ko fa mbaxana doonee benn dam koy toppee nag bay sàkku ñu daal di cay gisé mooy la muy def muy ab ñu njaay ca chambre de commerce en tout cas daal fi mu nekk ñi coogone na fa kur du moom sëriñ boobu kese wante ñeneen ñoo xamante ne ñii yóbbu nañ ko ci yoon ki ñu fas yéene yóbbu yoon kay moom la yéene kay bi daal di xëyee ubbil ma l'Observateur ñu xëyee nataalu kooku di général Moussa Fall ci ay accusation yu métti yoo xamante ne moom mu ngi koy jot ba noppi nag ñu teg ko ci ay menaces yoo xamante ne nii soo moytu dinañ ko arrêté ci ka Adji Sarr ba ci yeneen yoo xamante ni moom daal na koy jëflante moo tax officier gendarme ba woon moom moomee di Ibrahima Dramé moom moo yëkkati ay tuuma kay teg ko ci ndodol kooku di général
Moussa Fall ci mel ni ay kidnappé ba ci li nga xam ne mooy harcèlement ak ay torturé nit yoo xam ne jàppoon na leen kon soo moytuwul yoon su ko daal dee topp kay moom dinañ ko arrêté moom général Moussa Fall ba ci saisir goo xam ne def nañ ko foofee ca Cap Manuel ba ci chambre boo xam ne de moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofu lañ ko tëjoon nag may seetale rek ak premier ministre moom Ousmane Sonko jëlee bañ ko jëlee Casamance indi ko fii ci Dakar fas yéene gaañamal li nga xam ne mooy tungu siin moom moomee di général Moussa Fall maanaam moom Ibrahima Dramé la muy wax yëpp mooy gën a wucc ay loxoom ak ay torture yoo xamante ne nii yoon dina ko ca topp de moo tax jabal nañ ko ñaari plainte gars yi en tout cas daal kuy leble na nga leble lu baax parce que bés dina ñëw ñu fay la ko acca foofu lañ koy yëkkatee ju buural xibaar yi di leen wax gars yi ngeen jàpp ngeen abonné day dooleel seen bi tollo ba noppi lépp luñ dugal ci information da ngeen tey jot coono mu gën a gaawee jaa ngeen jëf ñu yendoo jàmm